mi site internet yi Leuz Info TV dalati leen ak jàmm ci xibaar coalition Yewwi Askan Wi tey ji leader yi ci gën a mag rek demoon nañ fa li nga xam moo di ca Touba rek dem seeti ki nga xam se nag moom moo di ki ne di Serigne Mountakha Mbacké ñi nga xam moo di coalition Yewwi Askan Wi nag ñu ci bari nag tey dinañ am yaakaar rek na wax nañ fa soxlay ki nga xam moo di Ousmane Sonko rek pour ñu mën koo libérer ñu ci bari nag ñu ngi am yaakaar ne Ousmane Sonko rek da du yàggul dara rek mu ñibbuwaat ci li nga xam moo di ak njabootam ginnaaw nag coalition Yewwi Askan Wi tey daal ba nu fa demee woon ci ki nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké coalition Yewwi Askan Wi daal ñoom def nañ fa seen mbébét boo xam si ne nag pour rek ñu bàyyi ki nga xam moo di Ousmane Sonko daal mu ñibbi fi nga xam moo di këram ñoom bàyyi ko loolu daal ñi nga xam moo di coalition Yewwi Askan Wi daal loolu rek lañu bëgg ay leader yu ci mag a mag daal newoon nañ fa ndigiti tey jile